bali sama waxtaan ngir daje bi ñu daje tey di leen sant bu baax di leen gërëm ci waxtaan wu am solo wu yaatu wi nga xam ni am nañ ko tey man ak yéen taskatu xibaar yi nga xam ni seen teewaay fii ak seen laaj yu am solo moo ñu mën a may ñu mën a jottali askan wi yëpp ak ñiy teewlu ci seen xarala yi li nga xamante ni moom la ñu war a séddoo ak ñoom ci xibaar jëmale poñ yu soxal département bi son excellence monsieur le président de la république Macky Sall dénkuñu bi jiwte ci poñ yooyu mooy ku ne xam na ni suñu réew yàlla baaxee nañu pétrole ak gaz feeñ fi bi fi pétrole gaz ak gaz feeñee nag depuis 2014 am ay jéego yu am solo yuñ ci def mu am ñetti projet bi ci jiitu nekk GTA ñu koy wax Grande Tortue Ahmeyim ñu bokk ko ak Mauritanie projet bi mi ngi avancé ba bu ñuy xool exécution bi téeméer boo jël yegg nañ ci juróom-ñeent fukk ak ñaar ak lu xaaj kon li ci des ngir mu sotti bëreetul tey njort nañu am njort bu rafet yaakaar ni laata at mii di dee dinañ mën a am li ñuy wax first gaz production gaz bi dina mën a tàmbali incha allahu rabbi boo demee fële ca Sangomar nga xam ni pétrole moo fa nekk waaye tamit am na gaz projet boobu moo gën a avancé téeméer boo jël ci li nga xam ni mooy liggéey bi juróom-ñeent fukk yi ak juróom daanaka noppi na ba fan yii ñu génn muy fukki fan ci weeru février ci at mi ñu ne gis nañ bateau bi waroon a ñëw liggéey bi mën a génne pétrole bi ci suuf ndox mi fa mu nekk sori lool ci suuf mun ko faa génne ba liggéey bi ci war ba segg ko ak gaz bi mu àndal ak ndox mi bateau boobu gis nañ ni ñëw na le 10 février 2024 fukki fan donc ci weer wi nga xamante ni moom lañ génn yaakaar nañu ci xayma ak ci waxtaan ñu ko seqal liggéey bi ni diggante weeru mai bii ñu jëm ak weeru juillet pétrole dina tàmbali génn suñu réew ñu commencé ko produire ñu koy wax le first oil diggante weeru mai bii ñu jëm ak weeru juillet bii ñu jëm ñetteelu projet bi di yaakaar ak teranga nekk fële ci blocu Kayar offshore profond loolu it dafa am kuñ ci doon liggéeyal muy BP waaye ñu seq ko tamit ak Cosmos bi ñu demee ba gis ni déggootuñu ci gis-gis biñ ci am te lépp loo xamante ni war nañ ko taxawee ci liggéey bi mooy li ñu njiitu réew mi son excellence président de la république Macky Sall sant mooy ñu défendre intérêt réew mi défendre intérêt population yi du tey ku ñuy liggéeyal dinañ joxanteeg yow loxo waaye ci défendre intérêt réew mi ak ci défendre intérêt population yi moo tax bi ñu déggootul ci ni ñu gisee mbir mi ñu ñaanalante tàqali ko ci jàmm kenn toppul sa morom dara ñu des ak Cosmos concept bu bees nag bi nga xamante ni yàgg na sax waaye dañ ko gën a fésal gën ko baral gën ci tef yitte mooy fexe ba lii bàyyeekoo ci gazu yaakaar ak teranga boobu benn pàcc bi ñu mën ko utiliser ngir togg courant ngir yaakaaree ci di ci séntu courant bi wàcc fii ci Sénégal ni mu niveau bi mu toll nii waaye beneen pàcc bi ñu war a mën a utiliser gaz boobu pour defar ci ay usines defar ci ay engrais pour mën ko séddale baykat yi ngir li nga xamante ni moom la ñuy bay gën a gaaw a mën a meññ waaye tamit gën a mën a jur naataange loolu mooy concept bi nga xam ni ci la ñuy liggéey te ñu ngi ciy liggéey ak Cosmos avancé nañ ci te bu soobee yàlla li ñu séntu mooy am bataaxal boobu wala këyit boobu nga xam ne dañ koy tuddee décision finale d'investissement ci premier trimestre année 2025 bi loolu mooy point bi ma bëggoon na def ci ñetti projet yi muy GTA muy Sangomar ak muy yaakaar teranga fan yi ñu génn nii gis nañ samedi bi ñu génn président de la république nekkoon na ak ñun ak mbooleem
ñi nga xamante ni liggéey boobu soxaloon na leen ñu nekk fële ci Algérie ñuy profito ci occasion bi ngir sant bu baax réew yi ñu seqal boobu kuréel ñu koy tuddee kuréel gi ëmb bépp réew wala réew yi nga xamante ni bokk boole nañ seen bopp ngir seen àq ak seen yelleef ak lépp loo xamante ni mooy seen intérêt waa réew di seen population ñu défendre ko seen bopp te am gaz di ko jaay bitim réew kuréel googu boole nañ ñu ci ajjuma bii ñu génn loolu nag ñu leen ci sant bu baax fekk président moo ñu joxoon ndigal ni nañu liggéey ba fexe ba bokk ci kuréel googu ngir àndandoo ak ñoom di sottante xalaat waaye tamit di sukkandiku ci li nga xam ni moom mooy seen jaar-jaar ba lépp loo xam ni rëq-rëq la woon wala erreur la bu mës a am ci réew yooyu ñun ñu jéem ko éviter waaye lépp loo xamante ni tamit taxawu la ak ndimbal ngir ñu mën a ànd gën a mën a jëmale suñu gaz gën ci mën a am ay retombées positives gën ci mën a am bénéfice pour suñu population yi ñu ànd ceeg ñoom def ko ndax kuréel googu day mettre à sa disposition ay experts dañ fay waxtaane lépp luy soxal gaz dañ fay waxtaane ñi nga xamante ni ñoo seq mbiru gaz nan la ñuy boolee seen bopp gën a dëgëral seen bopp ba lépp lu jóge ci bitim réew wala lépp lu jóge feneen du leen mën a nasaxal waaye tamit seen ay intérêt kenn du ko mën a yàq kenn du ko mën a salfaañe loolu nag boo ci bokkee mu nekk kuréel gu rëy ay réew yu rëy bokk ci de ay réew yu am doole da ngay sant yàlla bu baax sant tamit kilifa réew mi di njiitu réew mi nga xamante ni moom moo ñu tëralal yoon boobu naka noonu lañ koy defee ci OPEP gaz bi GCF la tudd kuréel yi ko ŋànk di jaay gaz bitim réew mais OPEP mooy kuréel gi nga xam ni dafa ŋànk ñiy jaay pétrole bitim réew te am ko ci seen réew loolu it dox nañ ci ay jéego yu rëy ba weeru juin bii ñu jëm incha allahu rabbi fële ca Vienne OPEP am na ndaje mu rëy mu fa wootee fa la ñu naree xaatim ak organisation bi kayit gi nga xam ni mooy wane ni ñun léegi bokk nañ ci réew yi jaay pétrole ba pare di jàppalante tànk ngir suñu ay intérêt kenn bañ ko mën a salfaañe looloo waral boo leen seetloo sax bi ñu nekkee Algérie rencontré nañ secrétaire général OPEP waxtaan ak moom ay waxtaan yu yaatu photo yi yaakaar naa tasoon na ci réseaux sociaux yi pour wane ni ñi ngi liggéey ak ñoom liggéey bu am solo li may jeexalee mooy wàllu gaz bi ku ne xam ni koor gi ñi ngi koy séntu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekkee ko ak jàmm jaamu si yàlla ak jàmm génn ci ak jàmm di ndokkeel tamit suñu mbokku catholique yi ndax ci période carême bi nga xam ni ñoo ci nekk ñu ngi ci nekk fi mu ne te lépp loo xam ni ñoom jaamu nañ ko ci yàlla wala ñu nit ñi ngi nar a jaamu yàlla ci weeru ramadan bi ñuy séntu yàlla na ko yàlla nangu defal ñu ci lu kawe suñu njort ci ay tuyaaba suñu réew yàlla def fi jàmm gën a tappe xol yi gën a boole doomu aadama yi gën a dëppale jublu yi ba lépp loo xamante ni ñi ngi jug di ko dox ak di ko wax mu jural suñu réew jàmm président dafa am lu ma dégg muy wax loo xamante ni am na solo nañ ko bàyyi xel dañuy faral di wax ni yenn xeetu koom-koom yi wala yenn xeetu ressources yi réew mu am dañ koy tuddee la malédiction des ressources naturelles ñuy ñaan yàlla suñu réew bañ ci bokk di ñaan yàlla suñu réew lii fi feeñ bañ a doon malédiction waaye doon bénédiction kooku nag pour ñu yegg ci daf ci am loo xamante ni suñu warugar la li ci des ñu tàllal loxo borom bi ngir mu mottali ñu ko dama dégg benn oustaz buy wax ni sa diggante ak sa borom soo amee mébét da ngay def li nga xam ni moom nga mën moom mu defal la li nga mënul li nga xam ni ñun moom la ñu mën mooy nañu góorgóorlu ci jàmm nañu góorgóorlu ci wax dëgg nañu góorgóorlu ci jubal bu ñu góorgóorloo ci loolu li nga xamante ni moo ci des muy jàmm yàlla suñu borom ñu ñaan ko tàllal ko loxo mu defal ñu ko te loolu sama bopp laa ciy jiite du caagin ni damay jox kenn conseil wala damay wax kenn mu def loo xamante mu jaar ci yoon wi wenn woo xamante ni da ko war a xàll wala man maa koy xàll waaye lépp loo xamante ni yaa ngi koy fàttali yow njëkk ko fàttali sa bopp te li may wax ni sama bopp laa ko njëkk a fàttali sama bopp laa ci jiital bala ma koy partagé bala ma koy séddoo ak sama mbokku sénégalais yi ak sama compatriotes sénégalais yi
di wax ni jàmm bala ngay xam njëkk li nga ñàkk ko te lépp loo xamante ni tal nga ko dafa fekk nga am jàmm mais ku amul jàmm du mën a toog waxtaan ku amul jàmm du mën a jàng école ku amul jàmm du mën a liggéey ci normalement ku amul jàmm du mën a yar njabootam ku amul jàmm du mun a fonder famille ku mu amul jàmm du mun a ut kër ku amul jàmm doo mën a bu la yàlla dimbalee ba nga sas sa njaboot nga mën a am ay doom yoo xamante ni di nga leen yar ci diine comme ni nga ko bëggee ku amul jàmm doo mën a jaamu yàlla ci xel bu dal ak ci xol bu dal donc lépp loo xamante ni nit mi ngi koy sàkku li ci war a jiitu mooy jàmm ak wér gu yaram am na loo xamante ni nag bu amee nit moom mooy xoolal boppam fan la war a jëm ak fan la bëgg a jëm réew mu pétrole feeñ ak gaz wala ay ressources naturelles feeñ ko lan la ñu gis ci àdduna bi surtout rawatina réewu Afrique yi jàmm dootu fa amati xool leen réew yu bëri yu am pétrole ak gaz bu ñu duggee ci instabilité chronique jeex na ci loolu lay wëy ñeneen ñooy ñëw jël seen loxo teg ko ci ressources yooyu maa ngi ñaan yàlla loolu bum ñu dal mukk te li nga xamante ni moom moo ko mën a jur mooy ku ci nekk li la war nga def ko te bala ngay xool sax li war keneen yow ci sa bopp li la war nga jéem ko def ba pare en tout cas man loolu lay fàttali sama bopp tout le temps di ko fàttali ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal réew mi ci wàllu gaz butane bi amul pénurie gaz ci boppam waaye li mu am pénurie mooy bouteille yi te bouteille yi li waral pénurie bi mooy dafa bëri ñu seq lang gi bëri distributeur bëri ay marque li ñu waxoon mooy soo yoree benn bouteille marque sangam mën nga dem foo mënti dem bëgg fa jënd gaz mën nga leen jox bouteille boobu yow jël seen bouteille loolu nag moom moo am tuuti jafe-jafe jamono bi ndax am na ñoo xam ne seen bouteille doyatul ci biir marché bi am na ñoo xam ne déconsigné wuñu seen bouteille ndaxte comme niñ ko doon defee ci boisson yi boo demee war a jël bouteille dafa am xaalis boo fa war a teg ngir mën ko jël mën ko utiliser boo demee ci beneen distributeur nga jox bouteille boobu mu jox la bouteille bi nga xamante ni moom la amee mais kooku mooy première source bi waral bouteille yi am tuuti jafe-jafe en circulation sur le marché deuxième bi mooy yenn bouteilles yi dañ koy génnee di ko yóbbu ci réew yi nga xamante ni ñoo ñu wër ndax foofu li ñu fay jëndee bouteilles yi dafa gën a cher lii ñu koy jëndee fii ci suñu réew la gën a yombee waaye loolu yëpp man ak suma natango di le ministre en charge du commerce Abdou Karim Fofana ñu ngi ciy liggéey avec ñi nga xamante ni ñoom lañ ko seqal et d'ailleurs semaine dernière dama jox ndigal directeur des hydrocarbures bi dépendre ci ministère bi ni ko na def descente ci centre d'emplissage yi ak ci distributeurs yi ñu def le point pour que ñu jël les mesures appropriées pour circulation bouteilles yi mën a nekk fa mu nekkoon ndax ku ne xam na ni weeru koor buñ ci nekkee weer la woo xamante ni pour nga jaamu yàlla ci ni nga ko bëggee def sa ay togg ak def sa ay ndogu ni nga ko bëggee warul am problème mu pénurie bouteille loolu mooy li ma bëggoon a indi ci tënk di leen sant bu baax encore une fois di ñaan aussi lii bañ a doon suñu dernière rencontre de cette nature à chaque fois que mu mën a nekk ñu daje sottante xalaat waxtaan laaj yi ngeen bëgg a laaj jëmale ci secteur bi ñu tontu leen ci waaye séddoo ko ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan muy sénégalais yi ak ñi sénégalais yi nekk ci biir réew ak sénégalais yi nekk ci bitim réew waaye tamit ak ñi nga xamante ni ay étranger lañ yu nekk ci suñu réew ak étranger yu nekk ci bitim réew